ko aljanna. waaye ñu bari ci ñun tey alquran c'est le dernier de leurs soucis. La dernière fois qu'on a ouvert ce livre am na ci ñun ñoo xamante ni boo ñëwee seen kër sax amuñu alquran. am ñoo xamante ni alquran pour barkeelu la kese aj ko ci kër gi. am na ñoo xam ne bu ñu laalee alquran dañuy déménager. am ñoo xam ne bu ñu laalee alquran mooy dëj moo am ci koñ bi. subhanallah mosul dund alquran mosul jàng alquran mosul yittewuloo alquran mosul méditer ci alquran bu deewee ñu ne ana imam nañ ko wàcceel kaamil amul benn njëriñ. mënuñu nax yàlla kenn mënul nax yàlla kenn mënu ko nax. alquran bu bokkul sa programme perte nga. alquran rawatina weer buñ ko wàccee muy weeru alquran jëlal sa programme ndax weer la boo xam ne weeru changement la. c'est un mois du changement. da nga war a changer ci weeru koor gi. naam weeru koor gi da nga war a jël décision ferme ne incha allah weeru koor gi